ñu ngi leen di fay. maa ngi fàttali tur beeg sant bi. Adama Sow la. Adama Sow tey nag ñu ñëwoon def si reportage ci li nga xam ne nag moom mooy marche bi nga xam ne féministes yi ñoom ñu ngi ko bëgg a def le 31 décembre marche bi nag cause bu noble muy xeex li nga xam ne mooy viol parce que seetlu nañ ne fan yi viol dafa bëri trop ci loolu nag mais ñoom ni ñu ko bëgg a defee mooy sumeeku yaramu neen dem nag di dox ci mbedd bi noonu di manifester. waaw loolu moom dëgg yàlla moom loolu ñun duñ rafetlu façon xeexin boobu noonu parce que ñëpp xam ne jigéen moo ñu jur te islam daa tere jigéen parce que yéen sa salo neen sax jigéen mooy école ku defar jigéen rek mooy defar nga société bi jigéen nag yow nag bu fekkee da nga xeex benn mbir man waru nekk xeex boo xamante ne da nga ci wuñ say awra wuñ say sécurité loo xamante ne maanaam ku ko gis sax du ko rafetlu parce que imagine jigéen bu wuñu cëram daana mën a daa mel que yow da ngaa wuñ cëru askan bi yëpp jigéen ñëpp parce que am nga sa yaay mu ngi ci sa mbagu jigéen mu ngi ci sa bàjjen mu ngi ci dëgg yàlla ñun rafetluñu lool parce que tamit vraiment xeex moom kenn mën a xeex droit am mais xeex ci façon boo xamante ne maanaam doo ci am yeddaange daal doo ci am yeddaange waaw dëgg yàlla mais loolu moom dëgg yàlla ñu rafetluñu façon boobu noonu waaw. foog nga ne tamit ki nga xam ne mooy état bi moom dina nangu li ni mel. non état waru nangu loolu parce que loolu état waru ko nangu parce que état dafay nekk tamit pour réguler maanaam ci jikko yi waaw maanaam jikko yi dañu war a defar jikko yi mais état bi warul sàggan xool loo xamante ne su ko di defee maanaam day wuñu maanaam jikko yi askan bi wane ne askan bi kat ñoom lii lañ gëm wala askan lii lañ bëgg loolu état warul nangu la te état bi warul subir pression wala forme de pression la parce que tamit yaakaar naa nit ki soo amee looy kaas war nga mën a kaas ci njëkk ak teranga kilifa yi nga xam ne ñoo ci war a jot nga yeggal leen ko lii mooy sama jàmbat mais pas nag nga man façon bi laa koy fay façon boo xamante ne amaan sax day gën a xiirtal nit ñi sax ci lu bon mais pas ci lu baax waaw. ci loolu nag ñu gis ne ci commentaire yi am na ñenn ñoo xam ne sax dañoo commencé di leen doyadeel yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne tamit ñu ngi koy teg seen dër. effectivement loolu sax imagine ki jiite loolu tey imagine kooku sumu yëreem ëllëg ci bu soxla yëreem ñu ne jiw cëram kat nii la mel na est-ce que ñoom imagine am nañ loolu li ci mën a jur ci ay yàqute mu ëpp foofu ñoom liñ ci sàkku waaw loolu vraiment loolu tamit loolu mbir mu ñaaw la moo xamante ne dëgg yàlla ñu leen ñaan daal nañ dale ginnaaw ci loolu ñu ut benn forme xeex bu ñu koy mën a xeexee pas wuñu seen i cër ci askan bi ba ku leen romb ne diw kat cëram nii la mel diw cëram nii la mel waaw. yow en tant que père de famille lan nga foog ne moom mooy solution pour xeex li nga xam ne moom mooy viol parce que fii nii ku ñu violé wu sa doom am na kenn koo xam ne xam nga ko lu ni mel dal ko mu nekk leen loo xam ne neexul ci xol nga nekk waajur nga gis ne sa doom tamit jaay nañ ko doole def ko leen loo xam ne ni neexul la. waaw li ci njëkk mooy que ne mooy en tant que père de famille ñun père de famille ñoo war a njëkk éduquer suñuy doom naka la ñuy éduquer suñuy doom man jàngal leen lu baax ñu koy def. colin bi tam si colin bi moom lu gën a indi affaire viol bi parce que colin bi la parce que nit ki tamit kenn ku nekk ak na la yàlla bindee am na ko xam ne su gisee jigéen su melokaan bi rek bu dal si kaw sax du ko tey ndax colin boo ko yóbbee loolu nag day delloo tamit ba ci islam boo xamante ne moom ni mu jàngalee jigéen ni mu war a solo su jigéen ni solo woon noonu benn góor du gis jigéen du ko xemam parce que tamit jigéen yaram yëpp awra la kon nag loolu tamit vraiment loolu maanaam colin bi ci la bokk maanaam tamit état bi war na xeex tamit ci wàllu colin bi li ñuy importé yenn colin di ko indi fii di ñu ko jox te suñ culture nangulul loolu vraiment loolu tamit ay mbir yoo xam ne dañuy sabab maanaam façon viol yi di am waaw dëgg yàlla loolu. ñi nga xam ne nag bëgg nañ taxawal marché bi ni mel ak jëfin bi ñu ko bëgg a def loolu leen di conseillé. man li leen di conseillé mooy nañ ci dellu ginnaaw parce que foo dem am na ay kilifa. ñoom sa organisation yoo noonu am nañu ay kilifa nguur gi tamit dafay nekk ngir tamit kenn ku nekk mu sàmmal la sa ngëm sàmmal la tamit sa aada kon nag nañ dellu ci nguur gi moom mi nga xam moo am monopole légitime pour xeex toute forme violent dellu ci nguur gi tamit vraiment moom du def ci ay jéego ci yoo xamante ne amaana su ko defee incha allah maanaam mbir mi dellu ginnaaw benn bi stop tamit mooy man lu waaye tamit dafa war a sévère mooy que ne képp kuñ ci jàpp nga def lu mel noonu man dañoo teg sanction boo xamante ne maanaam du am yërmande parce que mu sérieux leçon pour ñeneen ñi nga xamante ne suñ ko bëggee def it dañu xam ne di ba mu ko defee kat lii moo ko ci fekk waaw loolu tamit vraiment tamit maanaam conseil la ci daal incha allah waaw. am na ay góor yoo xamante ne ñoom tamit daal dinañ bëgg a dem ci li nga xam ne moo di am marché boobu ndax moo gisee tamit. waaw loolu moo gisee mooy li mu wax sànq rek mooy que ne imagine tey ñu ne bërëb bi nangam kat ay jigéen dañ fi sumee ko dañ koy sumi seen cër. imagine loolu nu mu ñaawee te loolu dañ ko gis ci réew tubaab bi bu ñu bëggee fii Sénégal ñu bëgg ko def fii Sénégal loolu day nekk mbir bu ñaaw am ñoo xam tamit kumpa moo di yóbbu mais kumpa boobu nag lu nekk mu lañu ci fekk
lu nekk mën nañ ci fekk mais damaa jàppoon tamit vraiment ñi jigéen yi xalaat loolu dëgg yàlla man maanaam seen bokk société bi man dina ma jaaxal trop bu ñu ñoom bëgg nañ société bi parce que imagine ñu ne jigéen kat jigéen dañuy day bërëm nanga pour sumeeku kooku ban message lay lancé message bu ñu lancé mooy que ne ñu leen xool suñuy cër ñu leen xool suñuy cër après mu xool seen cër après lu muy indi mooy que ne loolu day psychologiquement day travail nit ñi day travail xale yu góor day travail xale jigéen ah ndek mbir mi ni mel prochaine fois su amaatee kon bu la xam lu ci xew waaw loolu ma te tey jii sax gis nañu am na ñenn ñoo xam ne ñoom dañuy nekk ci mbedd yi ñenn ñoo xam ne dañuy jëfandikoo ay mbir yoo xam ne day tax ñoom ñu tàggale ko ak seen ay sago tey jii bu ñu gisee loolu peut-être mën nañ dem attaquer ñi nga xam ne ñoom ñooy def lu ni mel exactement kon gis nga ni kon li ma waxoon parce que li ci nekk ci ay conséquences dafa bëri lu nekk ci ay conséquences dafa bëri imagine kon loolu nga koo xam te ne maanaam xelam woyul mu dal ci loolu léegi loolu même sopp tamit maanaam bu leen nit ñi bu leen ay góor attaqué maanaam kan mooy responsable bi kan mooy responsable kon doon na état mooy responsable parce que yow mi sooke mbir mi ba nit ñi bañ attaqué la kon yaakaar naa yaa sooke maanaam yaa sooke jafe-jafe boobu noonu kon noonu dafa nekk loo xamante ne vraiment ñun man nag jàpp naa ne Sénégal bu nekk du ko rafetlu parce que lii moom c'est la première fois moom mosu ko dégg sax sama dund te c'est la première fois bu naree amit mu nekk lu maanaam c'est la première ci Sénégal mu am te yaakaar naa la autorité duñ nangu loolu moom waaw autorité waruñu ko nangu sax waaw parce que lii forme de pression la te état kenn du ko teg pression état day do selon réalité dëkk bi nu muy fonctionner état ci loolu lay réagir mais lii moom dama jàpp dañ kaa importer mais nekk forme boo xamante ne parce que ñu yàgg nañ gis ci télé tubaab bi féministes yi ñuy manifester comme façon manifester bi nii mais caméra sax yi koy def sax dañuy zoom xam dañuy masqué dañuy masqué grillé yenn parties yi kon da nga xam ne kon loolu rafetul su rafetoon kon dañ koy médiatiser ñëpp gis mais li ci mën a judd ci ay conséquences moom kenn mënu ko expliquer waaw man damaa jàppoon loolu moom nañ ci dellu ginnaaw daal nañ ci dellu ginnaaw bu baax a baax incha allah waaw sama kàddu bu mujj ba mooy daal nañ ci dellu ginnaaw parce que tamit nit ki moom lépp looy xeex ko ci kaw dëgg mais xeex ko ci kaw respect xeex ko tam ci kaw loo xamante ne ëllëg ci biir maanaam doo ci am yeddaange ba nga naan su ma xamoon de wala su ma yëgoon te nañ xam ne ñoom ay yaay lañu ñen ci ñoom ay yaay lañ ñen ci ñoom tam war nañ nekk ay yaay te imagine ñu ne image bi kat at nangam sa yaay nii la sumi ko yaramu neen loolu yaakaar naa yow sa doom su ko gisee sax dina yaa man feeruma ci yow parce que yow ndax yow li nga doon xeex wuñ si yaram te nga war nga nekk sama yaay vraiment loolu nekk réputation ba boo xam te ne yaay war na ko mën a jox doom daal incha allah taala waaye yéen tamit ñu leen jaajëfal ci effort bi ngeen def tamit ak dugg ci nit ñi leen laaj seen xalaat yu mel ni ci sujet yu mel ni dafa nekk ay sujet sensible yoo xamante ni maanaam waruñu ko bàyyi muy jàll daal waruñu ko bàyyi jàll ñu leen jaajëfal baax incha allah ok merci bien ok